am solo ci wàllum bayre waaw tey ñu ngi leen indi mbir mu am solo ci wàllum bayre place mbir moo xam ni ñi nga xam ni dañuy nekk si place di jaay mbir yi tëw a dox wala ñu nekk si barab boo xam dafa bëri nit comme marché yi wala yu ni mel bëgg nit ñi di leen jublu ak lépp loo xam ne dugg na ci marché bi ñoom ñu mosse waaw ñi nga xam ni moom carrément dañuy bëgg ñoom place bi ñu yor moom gis mbooloo mi di dawee fu ne wala di jóge fu ne di jëm si ñoom tey ñu indi leen ci mbir mu am solo te yomb lool te kenn ku nekk mën koo def kon bàyyi leen xel vidéo bu baax kon ñu àgg ci. nekk leen ci rek day gën a neex rek di gën a baax di gën a sell di gën a bàjj na rek nag. asalaamaaleykum YouTube ñu ngi leen di sant di leen nuyuwaat kenn ku nekk si turam ak santam di leen wax ni ñu ngi bég ci yoon lool fan yi nag xam naa nag xaw a xat rek moo ñu xaw a jàpp waaw mais incha allah ndax bayre place ndax jamono ji nit ñi ñuy woo di jàmba dafa bari ndeysaan ndax di dëkk bi nee nañ dëkk bi affaire dafa dëgër waaw da ngay dégg di ñi ku la woo daal daanaka sama place doxul affaire dafa dëgër lool te place yi ñoo yor kër yi surtout jigéen ñi nga xam ne dañuy daan doole di yóbbu seen kër ñooñu tey ñoo gën a tax sax ma def vidéo bi ndaxte dama xool secret boo xam ne dina yomb ndax fii xam-xam loolu la ñuy doxee dañuy xool la nga xam ne mooy loo xam ne secret bu am doole ba noppi yomb ndaxte mag ñi seen secret daanu bari lu yam rek lay doon te di faj seen aajo fu ñu mënti toll tey nag ñu indi leen mbir mu am njariñ bëgg ngeen bàyyi xel vidéo bi bu baax ba dara du leen ci ut ba dara doo leen ci woo di laaj waaw ñi nga xam ne nag dañoo bees ci seen bi ña ngi leen di ñaan ngeen abonné like vidéo bi partagé ko ña ngi leen koy ñaan si barke Mouhamadou Moustapha Bachir yéen ñëpp ña ngi leen koy ñaan waaw ngeen abonné partagé vidéo bi like ko laaj seen question si commentaire ñi nga xam ne suñu borom dafa dogal nag ñu yàgg si seen bi ña ngi leen di ñaan di leen ñaanal ndaxte yéen kenn gënu leen ndax da ngeen a baax di leen wax ni jërëjëf li waa ji naan merci bu dijji waaw merci bu dijji kon laa leen di defal waaw kon nag incha allah ñu àgg ci ndax mbir mi damaa bëgg léegi mbir mi doon mbir mu gaaw wallahi ndaxte jamono ji nit ñi sonn nañ lool ci wàllum place yi ndaxte place yi yor kër yi surtout jigéen ñi nag gaynde yi moom Sénégal dafa bëri ay gaynde wallahi dafa bëri ay gaynde jigéen ñi Sénégal moom àdduna bi ba mu daj ñoo ci gën a doon ay jàmbaar ndaxte suñ borom moo leen bindee noonu dañuy góorgóorlu di jàppale seen jëkkër waaye nag lépp góor ñi la nag ndax ñoo leen ci yar ndaxte ñoo leen ci yar waaw seen bàyyi dañ leen di yar def leen ay gaynde ba duñu yaakaar ci benn jëkkër dañuy jéem a góorgóorlu jàppale seen jëkkër loolu doon lu rafet waaw te nit ñi duñ ko wax nag xaw ma lu tax duñ ko wax waaw ñoom lu négatif rek la ñuy jéem a génnee surtout télé yi waaw te loolu du gën da ngay xool li positif parce que tey jii boo yeewoo 4 heures du matin gis maire yi di yanu seen paan di wuti ji jën da nga kontaan lool ci jigéen ñi Sénégal ñëw indi seen njaboot bokkoon njaboot jël togg ba mu baax teg njaboot gépp jariñu xéewalu nga xam ni jigéen Sénégal li fi am fii Sénégal rek la am yërmande gi am yaay yi dañuy doon ñoo xam ne ay gaynde lañ ay xarekat lañ waaw da ngay gis sax jeeg ju ndaw ji dañuy nekk ci oto yi ñoom it di dóorwaat ngir jox seen njaboot lu ñu mën a dundee te demuñ di wuti fenn wala di dem di ko sàkku fenn wala di ko ñaan kenn dañuy dóorwaat rek te koo ci laal ay mbokkam fekk fa am milliardaire waaye ñoom gëmuñ loolu yëpp dóorwaat dimbali seen njaboot te nag di ñaan yàlla mi nga xam ne mooy wattu mu wattu leen ndaxte ay fajar teel la ñuy yeewu ndeysaan dugg si dëkk bi faay waaw yàlla na leen yàlla wattu dafa leen xéewal ndaxte ñoom ay jàmbaar lañ ay gaynde lañ waaw état nag war naa dawal yërmande yërëm leen nag ndaxte sonn nañ lool sonn nañ te it maa ngi wax nag njaboot ji nga xam ne nag suñ borom dafa dogal ñuy xaw a dëngal waaw ndaxte sa ndey di yeewu 4 heures du matin di góorgóorlu ngir nga am loo suturloo nga dem dugg ci yoo xam ne kenn xamut waaw yoo xam ne kenn xamut topp yu ñàkk xolam loolu du àdduna da lay yàqal sa waajur ndaxte sa waajur bii sonn ci yow waaw nit boo dundee lu métti kon waroo teg sa bopp lu métti waaw dund naa lu métti rek damaa war a def mbiru caay-caay loolu du àdduna boo dundee lu métti da nga war a def sa bopp référence ndaxte àdduna yàlla loo xam ne nit àdduna ko di ko teg waaw boo leen diggee wax ji rek dafa fekk jamono dafa métti te it ndaw yi bàyyiwuñ seen xel ci liggéey bu baax liñ gën a bàyyi seen xel mooy mbirum jubadi te loolu gën ci àdduna waaw ndaxte nañu rus ñi ñu jur
liñ leen di ruus di leen xool ndax ndey yi dañuy jàmbat lool seen doom yi leen rek moo ko waral muy jamono ju yàqu. waaw di ñaan yàlla nag yàlla jubbanti moom mi nga xam ne moo jubbanti ku ne. waaw mu jubbanti def doom yoo xam ne ëllëg dañuy amal njariñ réew mi amal njariñ seeni waajur amal njariñ ñëpp. waaw kon bu ko defee mbir yaa ngi nii tey kii boo leen ko gisee mu di timin kii mu di waswasoor ñaar yi nag tey ñooy wax ji. kii ngay gis suufi wel la, kii suufi xorondong moo nekk nii mooy lu ñuul lii suufi xorondong la. kii suufi xorondong kii suufi wel. kii aaruna la ñëwoon naa ci dama ciy ñëwaat. waaw kii aaruna la. nday mbilli gaa ngi nii kii xul a'uuzu bi rabbin naasi la. da ngay bind xul a'uuzu bi rabbin naasi boo àggee ba maliki naasi ilaahi naasi maliki naasi ilaahi naasi maliki naasi ilaahi naasi nga baamu ko nga bind ko 27 fois. nga bind ko 27 fois laa la waxal 27 fois maliki naasi ilaahi naasi maliki ñaari aaya yooyu 27 fois nga koy bind. waaw maliki naasi ilaahi naasi maliki naasi ilaahi naasi noonu nga koy jàppoo 27 fois nga koy bind. waaw nga door di àggali min sharri waswaasi xannaasi allazi yuwaswisu ba mu jeex. boo àggalee ba mu jeex ñu wax leen nag boolee mi bu ko defee da ngay jël kii bi timin gi mu di béréwén ngel gi. boo jëlee timin gi nga teg ci sa waswasoor. waaw sunguf bi nag laa wax sunguf bi laa wax boo amee bu wow weer ko nga dëbb ko. sunguf si laa wax. waaw sunguf si laa wax. waaw daañ leen ko wax ni nga koy defee ak waxtu wa nga koy sotti. waaw nga jël nag sa suufu xorondong nga def ak jël nga sa suufu wel ak sa suufu xorondong nga def. waaw léegi nag parfum bi nag mën naa ñëw. ngi aaroona la danga koy wut rek moom seeru tay téeméer lay jar yu ni mel. waaw moom danga koy wut. waaw ko defee def nga sa mélange ba noppi nga daal di jël nag da nga bindoon ñu xul a'uuzu bi rabbin naasi bi maliki naasi ilaahi naasi. waaw ma daal di këyit bi ngir mu gën a neex a saag. bu ko defee nga def boo defee nga ba kii nag tey danga koy jaxase. boo ko jaxasee moo xam butéel nga koy def am na ñoo xam ne sax ñu bëri dañ naan man sama bos si butéel rek laa koy def. waaw mooy li gën nga def ko ci butéel. boo ko defee kii nag doo ci sangu pour place bi kase la. waaw boo xëysee rek boo duggee si place bi rek jëlal sa butéel wis ba mu tooy bagage bi nga bëgg sax mu jaar wis ko ci wisal ci lépp ba mu tooy. waaw incha allah moom nit ñi daañ ci bàyyi xel moom. waaw bu ko defee la nga bindoon génnee nga ko. kii nag incha allahu rabbi képp ku ko def yàlla na ko yàlla defal xéwal defal ko lu kawe njortam lool ginnaaw yàlla barke bi mu ci def yàlla na ko yàlla barkeel képp ku ko def te di leen ñaanal yàlla defal leen tawfiix defal leen mucc gu ànd ak mos ndax waa xam-xam da ngeen a booloo bokk ndey ak baay di yëkkateendoo di xàccandoo di dóorandoo. am na nag ñaari chaîne yu bees yoo xam ni ay programme yu am solo moo ci waa ji génn. boo leen duggee ci chaîne bi ñaar yooyu ngeen di njëkk gis ngeen abonné ci ndaxte chaîne beneen bu njëkk bi mujj gi dama ko dindi ci chaîne bi ndaxte dafa amoon yeneen mbir yu nekkoon ci suuf moo waroon ma dindi ko waaye xam naa incha allah daañ ko démarrer kooku. waaye traduction en français bi dafa am chaîne bu ma ibbiwaat ak beneen chaîne boo xam ni incha allah day doon programme bu am njëriñ moo fay ñëw. waaw ndaxte maa leen ko diggoon mbir yu am doole yi moom incha allah faaw ñu songu si ndaxte mbiri jamono ji ñu toll dañ leen ko doon commencé. waaw parce que fii chaîne bi apprentissage. waaw fii chaîne bi ni ñu tax a jug mooy jàngale xam-xam. waaw incha allah nag day doon loo xam ni dañuy génne dem seeti ji ay kilifa. waaw incha allah ñoom ñu génnee njariñ ya nga xam ni mag ñi dañ koo dencoon seeni bay ñu génnee ko ngir jàppale si jaan moo waral nag ma leen di wax ni mbir yooyu mu bañ leen a raw
da ngeen di dem dugg ci seenu xam-xam ngeen abonné ci ñaari chaîne yu bees yi benn bi moo am vidéo beneen bi amagul vidéo waaye xam naa dina am lu nga ci dugal lu ndaw waaye da ngeen ciy abonné rek abonné leen ci ndax programme yu bugguma mu raw kenn ndax am na njëriñ lool waaw am na njëriñ lool ndax doonul ay mbiru gone lañ fay jox waaw mbir mu am solo lañ fay jox dama leen di wax ngeen daw gaaw dem abonné fa ndax doon na mbir moo xam ni incha allah bu génnee moom incha allah képp ku ci yàlla wërsëgalee nga fekk ko yàlla boo ko làq sax te ñaanuñ kenn làq seeni ndax dañoo bëgg mbiri nit ñi di ko génnee nit ñi di si jàng kon dem leen abonné ci seen boobu noonu ndaxte am na programme yu fay génn te mu doon yu am njariñ waaw kon bu ko defee tey vidéo bi loolu la woon ñu bëggoon koo def vidéo bu gàtt rek jaami njariñ ñu ci mu doon vidéo boo xam ni incha allah doon na loo xam ne dafa am njariñ te mag ñi dañ ko daan jëfandikoo ci seeni bërëb waaw moo waral nag ñu indil leen ko tey te di ñaan yàlla ñi nga xam ni ña mooy woo naan ma dëgg te ak ñi nga xam ni bëgg nañ ci garab gi ndeysaan ndaxte garab bi dafa am solo waaw ñi ko jot a mos moom xam nañ ko waaw nit dalay woo ne la li may commandé dafa bari kon wàññi ma nangam ak naa mais suñ borom dafa dogal mbiri fere yi ñu ci def dafa metti waaw ku xam sikki xam ni sikki doon lu yomb ku ko xam ni doon lu yomb weccet dindu ko de waaw ko moo tax affaire mbiri duñ ko mën a wàññi waaw dañ leen di ñaanal rek yàlla defal leen jàmm defal leen xéewal waaw defal leen mucc gu ànd ak mos waaw garab bi nag ku ko bëgg rek niñ leen ko waxee mën ngeen koo commandé waaw ndax def naa ko foofu lien beeg yooyu yëpp def naa ko foofu mbir yi boo bëggee suñu garab mën ngaa dugg ci scène bi boo duggee ci scène bi nga dem fi ñu def communauté xaw ma communauté foofu ngay dem di nga fa fekk photo bi ñu wax la numéro bi ngay woote boo wootee da nga jot Abdallah wala nga jot Xadam ñooñu képp koo ci jot ci ñaan ñooñu dañ jël sa commande ñu dugalal la ko incha allah jox ko livreur yi ñu yóbbul la ko jërëjëf tey loolu la woon kon ba beneen yoon incha allah.